Mbok yi dañ leen jàmm sur la chaîne du peuple, la Voix TV. Seen actualité, musique, sport, religion et comédie. Mu leen fàtte abonné bi activer la cloche de notification. Du ma saboté waaye gone dañ naan ku gedd. Bu yàkkee may la xooñ. Ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais. Te am na lu ëpp xooñ. Mbokk internet la Voix TV bismillah ci xibaar mbokk xibaar dañ koy doleen dinaaw ngeen mu ngi tour rew Macky Sall moom mi nga xamante ni tey jii da doon jàkkaarlu askanu Sénégal di leeral mbirum ñetteelu mandat waaye décision bu mu jot daal bett na ñëpp ñu décision bi nga xamante ni moom bokkul ci élection yi di ñëw di février 2024 te di xam askanu Sénégal ne dina organiser si élection yi transparent élection yi xamante ni day jaar si yoon mbokk ñu teew président de la République. Ginnaaw loolu mbokk yi nee naa mbirum élection yi di ñëw coow li bëri na. Coow li bëri na d' abord may rafetlu ñi nga xam ne dañu ànd ak man ak bëgg ma toogaati bopp réew mi wone ko ci anam yu bare bare ci région yu bëri ci réew mi yëpp ci diaspora bi. Wone ko ci coalition bi muy coalition benn bokk yaakaar ma santaat leen gërëm leen wone ko ci parti bi ma taxawal muy alliance pour la république bëri na ñoo xam ne sax ay kilifa diine lañu ay citoyen tout simplement jàpp nañu ne fi réew mi toll président war na mën a taxawat surtout que am na ci yoon yoon may na ko ko muy constitution bi ndax lu leer la 2016 duñ ko defee 2016 bañ ko defee conseil constitutionnel ci boppam moo joxe woon ndigal ngir ñu dindi disposition transitoire bi ma ci defoon ngir ñu mënoon compter mandat bu njëkk bi loolu nag donte am naa droit bi donte itam ñu bare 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 seen sago moo doon tey ma taxawaat dama jàpp ne man sama wareef ci Sénégal defar ko la du lu ko yàq du ma mos a bokk mukk celui delloo Sénégal ginnaaw sama wareef mooy gis lii ma tàmbali fekk ko fi yóbbu ko fu ëpp fi ma ko fekk loolu ñu teg ci leneen loolu mooy li may neex loolu mooy li nga xam ne moo ma tax a jóg kon réew mi suñu coalition war nañu am bu ñu àndee nekk benn teg équipe yoo xam ne si dinaa leen jàppale itam ni ma leen war a jàppale ci waxtaan ak waa réew mi ngir ñu moytu li nga xam ne dana tax Sénégal saaraan ëllëg dugg ci guut ak xam ne du gën ci njaboot gi du gën ci askan wi kon sant naa ñooñu gërëm naa leen waaye nee naa nag élection yi di ñëw bind naa ko ci livre bi ñu tuddee le Sénégal au cœur Sénégal sama biir xol boo leen ko gisee di ngeen wax xam ni newoon naa mandat 2019 bi mooy nekk sama deuxième et dernier mandat ça ne veut pas dire que aw ma si droit mais loolu sama décision bopp la te loolu laa jël tey moom laay baamtuwaat donte nag gis ngeen ay groupement ay nit wër nañu Sénégal dem bitim réew yàq deru Sénégal yàq deru président de la république dafa bëgg a def ñetteeli mandat dafa bëgg a def lii dafa bëgg a def laa loolu kon war na mën a dakk ndax président ci boppam jàpp na ne li mu bind 2018 dëgëralaat ko tey loolu taxul maanaam coow yooyu taxul waaye ñaawlu naa li nga xamante ne bëgg sa bëgg-bëgg tax na nga dem di jaay sa réew ak di yàq deru sa réew nit ki booy wut tam da nga ciy boole ngor parce que loolu dafa am solo li ci des mooy ñu continuer suñu taxawaay ci réew mi continuer waxtaan ak ndaw ñi parce que avenir Sénégal si ndaw ñi la nekk suñu bëggee seen njàng baax suñu bëggee ñu am liggéey am jàppale waruñu taal école yi waruñu taal université yi waruñu yàq li ñu fi liggéey suñu fi defee ay train def fi ay BRT loo xam ne Afrique yépp ci bëgg loolu askan bi moo tax ñu def ko du pour président Macky Sall wala keneen wala gouvernement bi kon war nañu sàmm loolu ñu leen defar parce que alalu réew mi moo ko tabax te dañ ko leb kon loolu dañ ko war a sàmm suñu bëggee ëllëgu gune yi nekk ëllëg bu gën ci loolu laay woo mbokk Sénégal yépp di leen sant di leen gërëm di leen wax nag bañ a nekk candidat tereewul ma taxaw nag taxawaayu président de la république boo xam ne lépp lu mu laaj ci wàllu responsabilité danaa ko doxal ba mu mot sëkk fii ba bés bi terme bi di jeex muy bu ci yàlla àndee
ñaari fan ci wéru avril 2024 dina fekk ñu def élection yalla nak élection bu sedd guuy bu leer nañ niko sénégal di défé su ko défé sénégal continue doxam ci jamm ak salam ma ngi ballu ñepp ak di sante ñepp di gëreem ñepp wassalam.